bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri waqlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaar bu baax di leen nuyoo bi gën a matale muy nuyoo islaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi jiital ci siyaar bi kilifa ak jotaay bi di sëriñ Aliou Badara Diène di ci teg sëriñ Cheikh Diène di nuyu suñ kilifa yi nga xam ni ñoo nekk fii ci barab bi toog. mu mel ni dañuy sant suñ borom bu baax a baax moom mi ni fi dajalewaat kenn ñaanoon ko daaw fekkee déwén di ko ñaanaat yàlla nañ fi dajawaat heure bii déwén incha allah. di wax ni li ñu fi dajale nag mooy comme liñ daan def rek at mu jot muy daayira bi nga xam ni mooy waa daayira Jazbul Xulóob ñoo koy def dimanche bu jot. mu mel ni bu ñu yeggee ci at dañ koy fas yéene ñëw mottali ji yéene ji fii ci wetu sëriñ bi mu mel ni loolu moo waral jotaay bii. kon nag ki ñuy jox kàddu gi nga xam ni mooy tijji jotaay bi muy jëwriñu gone yi di jëwriñu daayira bi di sëriñ Youssou Fall nga xam ni mooy tijji jotaay bi. buñ paree ci sëriñ Youssou Fall dañuy jox nga xam ni mooy imaamu dëkk bi di imaam Mouhamadou Oustaz Fall mu sànni ay kàddu. bu ci paree dinañ jox chef de village bi di Baye Ndonga Fall mu sànni ci ay kàddu. bu chef de village bi paree dinañ jox jëwriñ yi nga xam ni ñoo taxawu liggéey bi ba mu yegg si fii muy Serigne Mbacke Fall ak Serigne Modou Wade ñu sànni ci kàddu. bu loolu weesoo nag ñu jox Serigne bi kàddu gi mu daggi mbooloo mi ñaanal leen ñu yéwee ko ba déwén incha allah. kon Serigne Youssou Fall foo nekk nga jege si ñu jox la kàddu gi incha allah. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke maam Cheikh Issa Diène ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare gën ngaa rafeti ni ziyaar di ziyaar bu baax sëriñ bi Aliou Badara Diène sunu borom defal ko tawféex te di ko ñaanal sunu borom yokk ko. di ziyaare waat bu baax a baax sëriñ Cheikh Diène mi fi teew. di ziyaare imam Oustaz Fall Mouhamad Fall sunu borom guddal fanam. di ziyaare waat Baye Ndonga Fall mi nga xam ne mooy borom dëkk bi. sëriñ bi di ziyaare waat dëkk bi yëpp ak xale yi ak tout tànk yi rawatina sunu yaay yi ci dëkk bi. képp ku fi yeewoo daal ñu ngi lay balu àq te di la bal di la ñaanal sunu borom defal la tawféex defal la taysiir. comme ni ko jëwriñ waxee rek mbir maa ngi nii sëriñ bi xam naa dañuy def at mu jot nu ñëw teew fii ci turu daayira Jazbul Xulóob Touba Njonge andi ziar bi ak njëbbal gi di am kontante bu baax di wax ni xale yaa ngi nii xale yi wax dëgg yàlla sant nan bu baax a baax ci ñoom ci nga xam ni taxaw gi taxawu ci dëkk bii ak ni nu mel nii ci njàngum xasiida mi ndax loolu moom mooy li am solo fépp foo teew ci adduna bi ak ci Sénégal ñu bari nii la ñuy def ci dëkk yi waaye loolu sëriñ bi dañ la koy sante ndax sant gi mooy biñ koy door melul woon nii te lépp sëriñ bi yow la sëriñ Cheikh sëñ Aliou Badara mii ñoo koy sant bu baax di xam ni daayira bii bëgg nañ ko bëgg goo nga xam ni kenn xamul fu muy yem ndax ak bëgg dëkk bii ak nekk fi nekkin goo nga xam ne ñun sant nañ ci bu baax a baax ak ji tout tànk yii ci daayira bi ni nu mel nga xam ni wax naa ko bi ñu koy formé melal na ne leen waaye tey jii macha allah kon ñu ngi ko koy sante bu baax a baax di santaat bu baax a baax sunu wéyjur yi toog ndax olof Njaay nee na peccum liir bu neexee ndey ja moo téye ca mbagg ya ndax kenn ku ci ne am nga ci ay tout tànk ak ay doom te teewul ñoom ñii kat
fu daayira amee ci kër yi dañ ciy sonn ba bëgg a dee kon loolu tawfeex la ci ñoom ci sunu waajur yi kenn ku ci ne am nga ci tuut tànk kon sëriñ bi ñu ngi ñaan nga doole leen a ñaanal bu baax a baax a baax doole leen ñaanal tuut tànk yii ndax wax dëgg yàlla kontaan nan tonte man du ma fi nekk waaye jëwriñ la waaye maa ngi delloowaat kàddu gi yeneen jëwriñ yii nga xamante ni ñoo ngi taxaw ci sama ginnaaw di fi nekk di doxal bu baax a baax muy Modou Wade ak Serigne Mbacke mais ñu jiite xale yi wax dëgg yàlla xale yu yaru lan ak Mohamed ñoom ñii donte ñun ñii sax néew na waaye gis nga leen kon Serigne bi doole leen la ñaanal bu baax xale yaa ngi nii ñoo ngi nii mag ñi yéen itam doole leen a ñaan ndax mag danoo wax ni moom da ngay topp ci ginnaawam rek ndax lépp ñoom la rek bu du woon ñooma kon lii du am kon comme sëriñ bi ñaan na ba li taxaw fii ci dëkk bi kon ñu ngi sant bu baax xam naa dañuy bàyyi taxawlu kàddu gi foofu ñu jéem a jox yeneen jëwriñ yi rek ñu yeggale. Serigne Youssou Fall mu mel ni Serigne Youssou moom mooy jawriñu daayira bi waaye yëkkati na ay kàddu cant jëmale ko ci ñaar ñi nga xam ni ñoom la bàyyi woon fii ci dëkk bi nga xam ni daayira bi mën nañ ni bu demee ba yegg si fii ak pëstéef biñ ci am moo koy waral muy jëwriñ Serigne Mbacke Fall ak Serigne Modou Wade kon Serigne Youssou Fall ñoo ngi rafetlu kàddu gi bu baax a baax kon dañuy jox kàddu gi rek imam Mouhamadou Oustaz Fall mu sànni. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi teew fii noo ngi leen di nuyoo bu tedd nuyoo bu gën a sell nuyoo bi gën a màgg ci nuyoo yi muy baat yooyu nu jiital léegi di ca dolli ay ziyaara tàmbalee ko ci sëriñ Alioune Badara Diène teg ci sëriñ Cheikh Diène ak mboolem ñi teew fii waaye ak ñi teewul sax te ni ci dëkk bi te jotuñoo ak si nekk ci seeni kër noo ngi jooxal nuyoo bi ak ziyaar yi ba ca ñoom nga xam nañu ne ca waañ ya te lépp ñëpp ci lañu ci lii waaye loola it daa mënul ñàkk waaye ñoo na teewal foofa mel na ni kon teew nañu ñuy santati yàlla bu baax dellu di ko sant bu baax ci xéewal gi nga xam ni defal nanu ko nun waa Njonge Fall gi xéewal gu rëy yàlla nanu ko xam waaye xéewal gu rëy la te xéewal gi mooy maam Cheikh Issa Diène mu dëkk ak nun te damay wax ni kon daa tukki woon waaye daa dilsi ndax moom mën nañ ni moo sañ ci dëkk bi rek kon bu nu demee ba ab sëtam dellu si bokk ak nun benn pinc mi di yendoo ak nun di fanaana ak ñun sens la de xéewal gu rëy la yéen a ko wax léegi ba mu dikkee ba ñu wutal ko bërëb bii daayira jës bu xulo bi mu fi taxawal nga xam ni moom fii la fondé woo fii la ñu soñ ko sose ci moom ndigalam ak jàppaleem gu mu jàppale ñi nga xam ni ñoo ko taxawal ba mu agsi fii daayira boobu te ngeen wax ko léegi semaine bu ne ñuy daje ci pénc mi di jàng xasiida di jàng alquran mu di leen jubbanti di leen yar di leen tette ba mu agsi fii tey loolu ak a neexoon ñu xam nan la toll man ko fonk bu baax kon sëriñ Alioune Badara ñi ngi lay gërëm bu baax di la sant bu baax ci turu waa dëkk bi bépp ginnaaw bu ñu tuddee chef de village mu yóbbaale ñëpp ñun nag am nanu mbégte mu rëy ci lii ndax ni ngeen ko waxee sunu nekk fi bariwut lool waaye ñiinu fi wuutu mat nañu sunu taxawaay bu nu fi nekkoon ba sant nañ yàlla ci loolu bu baax a baax a baax di gërëm mag ñi di gërëm ndaw ñi di gërëm
góor ñi di gërëm jigéen ñi di ñaan yàlla jëf ji mu rafete nii selle nii baaxe nii mate nii yàlla nañu ko yàlla sàmmal wattul nu ko aaral nu ko ba bu ci saytaane amu yoon yàlla bu ci saytaane amu yoon yàlla bu ci ngistal dugg yàlla nañ ko def ngir yàlla te yàlla nangul nu ko fayal nu nag sëñ Alioune Badara Diène mii nga xam ni moo ko sos dañ koy béggee waxtu ne dama naan dañuy bég di kontaan ci nekkaayam ci dëkk bi dolli ko la mooy li ma waxoon ci tàmbali rek ñii nga xam ni nag ñoo fi nekk di saytu daayira bi di ko taxawe waxtu wu ne ñi ngi ci yoon nit nag bu xasee nekk ci yoon dootoo ko ni awal ci yoon da nga ko naan doxal rek ngay wax ku xas jaar ci yoon da nga ko naan doxal te ñaanal ko yàlla pakk bañ koo fil kon yàlla bu leen pakk fil yàlla bu leen pax fil pakk mbaa pax yàlla bu mu leen gise yàlla bu ngeen ko gis yàlla na yàlla leeral yoon wi ngeen ni ci noll ba àggale ko fi nga xam ni foofu ngeen ko yéene te sëriñ bi bëggee ko foofu maam Cheikh Issa bëggee ko noonu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké bëggee ko noonu te lépp di ngërëm lul àddina ak yërmande àllaaxira yàlla na ko yàlla boole defal suñu xol dafa sedd ba li ñu war a wax duñ ko mën a wax waaye bu Alaaji Ndongo ñëwee dina gën a mottali incha allah li ci des ñoo ngi sant ñëpp sëñ Cheikh yow waneen sas dalaa dal sëñ Cheikh ci dëkk bii ni fi sëñ Bada dëkkee ni nga fi dëkkee xam nga li ma bëgg a junj te waxoon nga nu ko itam noo ngi am mbégte bu baax a baax ci ni nga taxawoo sa mag ji ci lépp loo xam ni yitteel na ko rek mu daal di nekk sa yitte fu ñu ko xoolee rek gis la ci kanam ci sa wet wala gis la ci wetam kon loolu itam bég nañ ci bu baax a baax ndax yàlla moo ni ngeen jàppante rawatina mbokk koo xam ni mbokk deret la ngeen bokk lépp kon yal na yàlla gën a dëgëral seen ànd bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Ahmadul Khadim barke maam Cheikh Issa sant nañu bu baax du ñu guddal ba mu ëpp ndax cant mënul weesu sant jërë ngeen jëf yal na yàlla defal ñu nawet bi nu jublu muy nawetu barke li ciy ñor bari lool te barkeel te nu muurloo ko te yal na nu yàlla wattu yal na nu yàlla sàmm ñiy liggéey lu dul mbay fépp fu waay di yëngatu la nga cee yëngatu di ca ñaq yal na ci yàlla def barke jigéen ñi yal na leen yàlla defal barke ak njabootu lislaam nu gën a góorgóorlu rek ci lu baax lii te xam ni kenn du jëf lu baax di am la neen lu dul lu baax moom lu baax rek a koy fay hal jasaa'ul ihsaan ilal ihsaan yal na yàlla dolli noo dimbali ba jaay Seydina Muhammad wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mu mel ni kaddu yi am na solo lool waaye mu mel ni ay kaddoom da koo sof ci kaddu sëñ Youssouf Allé rek muy kaddu cant ak ngërëm ci lii nga xam ni moom la waa daayira bi taxawal di daayira Jazbul Xulub mu mel ni it ay kaddoom dégg nañ ci ak sant bu baax boo xam ni waa dëkk bi war nañ koo sant muy saas bu rëy it bul am nga xam ni ñoo xam ni amul dul Cheikh Issa dem ba sënub Cheikh Issa nekk seen wet loolu ab sens bu rëy la te it njariñ la ci dëkk bi mu mel ni ay kàddoon dañ ciy dégg ay booloo ko mu bëgg ñu booloo ko muy Serigne Cheikh Diène mii nga xam ni moo ne ci wetam ndax kat comme ni ko waxee woon daaw rek al jumaatu rahma wal farxatu azabun àndoo ngir yàlla yërmande la waaye tàqali ko ba mbugal la kon nan fas yéene ànd ngir yàlla jaamu yàlla liggéeyal sëriñ bi lépp loo xam ni danañ ko ci yóbbu rek bu ñu defee loolu mën nañ caa dajeeg loolu mu mel ni dañoo fàttoon a sant soxna yi nga xam ni ñoo ne ci garab gee nga xam ni ay jàmbaar loolu la ndax bu ñu demee ba seen doom yi mën a taxawee lii ginnaaw yàlla ak ñoom la kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ngir bañ a guddal rek dañuy jox kàddu gi El Hadji Ndongo Fall chef de village mu sànni ci ay kàddu. asalaamaaleykum ginnaaw bi nu musuloo seytaane auzu billaahi mina seytaane rajiim asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh kàddu yi du mën a du jar a guddalati ndax looy bëgg a wax am ko ko wax yow ma waxagul loola jotul nga di ca jaar
xanaa la nga xay ni nii temps gàtt ne kon kooka àgg ca la mu laalu loola ngay laal rek noonu nag laa ko bëgg a waxee sant am na sant ak ngërëm sant gi nag am na tàmbalikaay waaye amul yemukaay sant nañu góor sant jigéen sant mag sant ndaw ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñu ngi lay sant di la gërëm waaye di la siyaare di la balu àq di la balu àq it nag ndax dëkk ko waral ku dëkk ak nit boo ko gisee sañ nga ko balu àq baal ko àq balu ko àq ñu ngi leen di balu àq baal leen nu àq oustaz Mamed Fall mii fi mu yem foofu rek laa leen di waxee di leen wax ne leen cant gi matale na xanaa fàttali ña nga xay ne ñii fekke woon nañ ko te fàtte ko wala ñu déggan ko te fàtte ko waaye xam nga laale ci ñi nga xay ne ñii xamuñu woon lii mu wax ci suñu digg ak njenne ànd bi daa yàgg ndax maam Cheikh fii la dëppan néegam yi ba muy dem xabbaan na rek genn wàll gu dëkk bi yóbbaale loolu mooy ñu goon ci dëkk bi topp ko ñu dem xabbaan ñu nga tund lagan foo dem ñu nga fa kon loolu ànd bu yàgg la waaye itam soxna si ko yàlla jëkk a dénk takk ndeer bi ko yàlla jëkk a dénk ci kaw suuf fii la ko gisee waaye dafa dundul waaw loolu ndaw beneen bi ci des loola moom dañ koo dégg benn fekkee nag nu dox ab diir sëriñ Basiru Jenn maamam sëñ Bada mii toog dikk dekkalaat buntu kër ba bi mu ko dekkalee nag loolee rek ci laa leen bëgg a wax ne leen doxin la woon moo xay doxin mu sell mu yaatu la woon ndax yi sell gar dara la mooy du woon jonge kese néeg yi daa nekkan jonge waaye ñan bokkal njenne ak ñi nga xay sax ñeneen ci yeneen sëriñ la ñuy siyaar yi dañoo bokkoon jàpp ca nga daayira bi ngeen di wax rijaalu daay moo fi njëkkan Njaay Abdu Njaay bokk na si ña ko jiite woon Abdu Njaay moo jur aale Njaay ma ca Tuubaa dañ daan fanaanee si kër sëñ bi waaye guddi dimanche lañ ko daan def di ko def tund yëpp nag dëkk yu si bari dafi daje waaye rawatina sugeer mooy sugeer dañoo bokk ci àllarba ji dellu bokkaat ci kër sëriñ bi ginnaaw bi nu yàlla booleeg bokk nu bokk di daje waaye ñu taxawoon ca taxawaay bu ma sëkk am ca keneen itam koo xay ni ñëpp a doon jàmbaar waaye moom bokk ni si ñi si gën a jàmbaare ku ñuy wax Baye Deeko Njaay mooy moo jur Moor Njaay ak Mbàkke Njaay ñoom ñii bu ñu musaa daje du ñu joxe woon naa démb du ñu joxe woon naa bëkk démb loolu nii day war fas yu dawal ba demee gàll si ab gàtt andi ñu jëfandikoo ko loolu fii la aye woon tool bi sëñ bi daan woote diggante ngaay ba Kébémer ba ca géej ga ñu bari dañ fi daan daje te booba ay daayira lañ ko defan ñu yor ay drapeau xam naa ni toon si la karam bi mel noonee rek ne la melan te booy seet sax ni booba joojee jamono yëngu woon na yëngu bu nga xay ni yéeme woon na bàgg ci loolu di leen ko fàttali léegi nag kooku wàll bu ma ci jógee kon ba may sant waa tund yëpp lay sant dalee ci dëkk-dëkkaan yi wër njonge gépp ñoom ñëpp ba bëdd forage bëdd kaw sax dañ daan ñëw fii ci këru caw googee dañ daan ñëw fii ay daayire di fi ñëw àllarba njaay bu mu gi dañ fi daan ñëw àllarba yi sëñ bi fii la mos di ne du Seex Isaa fi la nekkoon du sëñ Bas fi la nekkoon ginnaaw bi nag bi njaboot gi këlee lañ tasaaroo àllarba yu bëree bëri nekk fi waaye dëkk yi ma leen lim ñu wër dëkk bii yëpp fii lañ daan woy si àllarba loolee nag ak cant la ndokk nag ba ngeen dikkee tegu ci yoon wii ngeen tegu nag na ngeen ko xam Mohamed wax na ko jóg yomb na àgga jafe yal leen yàlla mosal nag ci am ndok ak lépp luy fële wax na ko xanaa kay la góor ga waxaan rek lañ leen di fàttali da ko doon wan ma say ndaw moo war sa ëllëgi mag kon ku gis say ndaw war ngaa xalaat bu ëllëgee ba ñu nekkee mag yan mag la ñuy doon yaakaar yu réew mëntu dox mukk muy fii muy faneen nag yaakaar yu réew ca ndaw ña la waaye yan ndaw ñu jàng ña ndaw ñu jum ña ndaw ñu yaru ña ndaw ñu dëggal seeni kilifa yi bu leen di fàtte ndax ndey ak baay kat dafa am solo goo xay gi ndax bu dee ci wàllu baay rek du dara lu may na baay ree rek beneen bi ci des gone ba amee ngërëmul ñaari waajuram bu doon oto bu ñu belende la ku mu dal ci sa kaw nga gaañu ko dal ci kawam gaañu su ko ñàkkee nag
miir bu amul fondation la nga leen dong dafay xaar moom mooy xalaf jii ngeen di dégg ci réew mi yàlla na ci yàlla musal ñoo ngi bëgg a taxawlu waaye wax ji li muy bari bëgg ngeen nu bokk góorgóorlu ndax mag ñi toll nañ ci du ma wax sax tële waaye bëreetuñu fi kon yéen ñi rek te lu mag yor lu ne ci loxoy ndaw dong la jëm kon nan bokk góorgóorlu ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di ñaanal yàlla wàllu soxna yi itam gërëm ngeen leen sant ngeen leen waaye kenn koy na laxasaayu rek def ko ca mbirum bopp xam naa den ci dolli waat yeneen i waxtaan temps bi day xat tey waaye am na leneen lu nu war a waxtaane gën a jëmmal daayira bi gën cee jàpp gën koo dëgëral jërë ngeen jëf sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp ñaanal nañu ñëpp yal na yàlla doolee dimbali nit ñii nag kuy jaamu yàlla demal ca jàkka ja maanaam ku topp yàlla demal ca jàkka ya demal ca jumaa ya waaye kuy jaamu yàlla jëfal ci jaamam yii nag dara jiitu ci kilifa yi nu nekkal ñu dul xàllal yoon din ci teg noo ngi gërëm ñëpp noo ngi sant ñëpp jërë ngeen jëf xam naa dafa mel ni sax am na ay kilifa yu sogoog si mel dañoo bàyyi koo Cees mel ni sëñ Talla Fall mu ngi nii ak Dawda Fall moom maam Omar Ngoone Kaang Sidi Fall moo rakki Dawda waaw ñoom ëgsi nañ fi léegi nii jërë ngeen jëf maa ngi jërëjëf El Hadji Ndongo Fall ñoo ngi sant bu baax di gërëm di rafetlu it kàddu yi comme ni mu ko waxee rek am na solo lool di ñaan rek suñu borom may ñu ak dim ak ak topp di siyaar bu baax tey di dalal gan ñi nga xam ni ñooy doog a yegg si nii ci barab kon dañuy jox kàddu gi kenn ci jëwriñ yi nga xam ni ñoo jiite woon xale yi di Serigne Modou Wade mu sànni ci ay kàddu yi cant ak yi ngërëm bismillah bismillah barke borom Tuba asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziare bu baax di tuub ci kàddu yi ñu yëkkati suñu kanamu kilifa yi ñoom bu ñu waxee rek doyat na ñu ngi ziar sëriñ bi bu baax di ko jox wàccuwaayam di ziar imam bi ak borom dëkk bi yëpp bàyyiwuñu kenn di ziar sëriñ Cheikh mi xam ni daa jóge jokkul ñëw ak mbokk yi nga xamante ni dañoo jóge ci yeneen dëkk yëpp ñëw ci bis bi ndax wax dëgg fa yàlla ñun dañoo jiital rek waaye duñ ci dara ndax wax dëgg fa yàlla maanaam ñi nga xamante ni ñooy gone yi ak mag ñi nekk ci dëkk bi ñoom ñoo nu gën a bëgg liggéey bi sax kon ñun dañoo nekk ci kanam rek di soññee waaye wax dëgg fa yàlla ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci des mën nañ ni ay jàmbaar lañ lool ci liggéey bi kon kàddu yi ni yëkkati mooy kàddu yi sant rek ndaxte ab liggéey bu ñu la ko dénkee ba mu egg ci cappaandaw ga tamit ñun la yëkkatil kàddu mënoo bu ñu yëkkati loolu moo waral suñuy kàddu waaye wallahi liggéey bi am nañ ci mbégte lool ndaxte sëriñ bi ñu ngi lay xamal ni la ñun yokku nañ lool ba yëg ko ndaxte lii nii daanuñu jafe lool ñun buñ daan julli ba ca suba sa ñu ngi préparé laneen lu bokkul ak lii te lii nii tey ji bu fekkoon ni comme ni ko Baye Modou waxee dangaa nekk Touba dina la fa fekk tey nag yaa ngi fii yaa ngi ci suñu biir kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal yàlla boo am ndog comme na ko sëriñ Touba doon waxee rek te sëtub sëriñ Touba mooy sëtub maam Cheikh Issa Diène muy surriyatan tayyibatan tujaddi ju nahja nabiyil Mustafa tajtahidu sët yooyu noonu xam naa ne yaa nga ca biir kon yàlla la sëriñ Touba dimbali gën laa yokk kartan comme ni ko dama dégg ci menn mag mu ni sëriñ Touba nee na sëriñ Abdou Lahad nee na liggéey bu ne gis na ca ak perte ba mu des liggéeyal sëriñ Touba te it kon nan gën a góorgóorlu ci liggéeyal sëriñ Touba ñu ngi sant waa daayira bi bu baax a baax góor jigéen mag ndaw bàyyiwul kenn di ziar suñu wajur yi yu jigéen yi ak yu góor yi ak di ziar tout tànk yu góor yi ak yu jigéen yi
kon ñu ngi leen di ziare bu baax a baax di wàcce foofu sunu kàddu di tuub bu baax nag di jéggulu mu bu ko defee ñëpp képp koo xamante ni yaa ngi ci biir liggéey bi te bokk ci membre yi daayira bi ak ku bëgg a bokk ñu ngi leen di xamal ne leen bu jotaay bi jeexee rek nañu continuer am bayit yoo xamante ni moom la ñuy tënk ay kàddu yoo xam ne moom la ñuy tënk kàddu réunion kon képp koo xamante ni yaa ngi ci biir kii bi rek bu kilifa yu jógee rek ñu xaar def benn réunion incha allah kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di leen gërëm di leen xamante ne liggéey bi dañoo amatul loo xamante ne dañ ci arrière ndax wax dëgg liggéey bi waa dëkk bi rek moo matuñ ko am na ci ñoo xamante ne dëkkun ci dëkk bi te bu tegub daayira jotee dañuy teg safar gi bu jotee dañuy teg te it ñu ngi ci dëkk yu nu wër kon ñun amatuñu di dellu ginnaaw kon sëriñ bi ñaanal mbooloo mi lépp mu fekk la fi barke borom Tuubaa ñu ngi tuub bu baax a baax nag ci kàddu yi. kaddu yi gàtt na waaye matale na di la sant bu baax ci nettali yooyu nga nettali li nga xam ni moom la Serigne Touba daan ñaan te yàlla may ko ko muy zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu loolu nag suñ borom def na ko fii ci barab bii muy Serigne Alioune Badara Diène mii di nga xam ni mooy sëriñ Cheikh Issa Diène te it kenn ku ne xam na ni Cheikh Issa Diène demee ak Serigne Touba Khadim Rasoul nga xam ni moom daa teel a laq ngërëm ci sëriñ bi yëggu fa dara am ngërëm comme ni ma ko waxee woon rek kon daal sëriñ bi moom li Serigne Touba ñaanal daal moom am nañ ko ci barab bii muy suriyatan jooju moom moo ne ci barab bii di Serigne Alioune Badara Diène ndax sëriñ Cheikh Issa la te it la maamam doon digle muy jàngale ak liggéey moom ci la sax te it la ma waxoon daaw rek laay wax lépp loo xam ni daa yàgg ci mbir bu ca yàggee rek la mbir may def mu def ko ab baraada boo ko tegee ci gaas bu yàggee la gaas ba man baraada ba dina ko man kon Serigne Alioune Badara Diène mii la maamam nekkan ma nga ca musu cee jug kon la maamam man na ko ñoo ngi lay ñaanal bu baax suñu borom yokk fan wi wéral la ca kàttanal la sëñ Mudu Wade wax na kàddu yi am solo muy fas yéene jëfe ndigal rek nga xam ni El Hadji Ndonga Fall wax na ko léegi ci kàddoom muy gone yi nan fas yéene dégg ndigalal way juri comme ni nga ko waxee rek ndigal moom boo xasee dégg rek mel na ni oto bu belendi nga boo dal sa kaw mu gaañu ku dal sa kaw gaañu waaye boo ko déggul it boo ko déggul jëfewoo ko comme ni nga ko waxee rek daanaka fondement ba ngelaw moo la fa bàyyi ngelaw li moo fa bàyyi fondement ba te it sëñ Mudu Waat leeral na ko ci kàddoom ci waxi Cheikh Abdoulaye yoo xam ni wax jo am solo la ndax daan na wax naan jëfe ndigal lu tax moo am solo mooy boo jëfee ndigal doo dajeeg lor mu ñaar kay mooy mën a am lor dem nga jëfe ndigal li mbaa nga jëfe ndigal li ba pare lor dem waaye moom kenn mos a jëfe ndigal ba pare di dajeeg lor kon jëfe ndigal am na solo lool ñu bàyyi ci xel lool kon it ñu jox kàddu gi Serigne Mbacke Fall jëwri di kenn ci jëwri nii mu yëkkati ci kàddu bismillah billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazatin sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa daayira Jazbul Xulub ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di jiital ci nuyu bi ak ziyaar bi suñu kilifa gi Serigne Alioune Badara Diène ñi ngi koy ziyaare di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ci teg rakkam ji Serigne Cheikh Diène ñu ngi koy ziyaare di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko noonu la ñuy ziyaare suñu kilifa yi ci suñu ginnaaw di suñuy wayjur buñ ci tuddee imam ak chef de village yu baale na waa dëkk bi yëpp di ziyaare waa daayira Jazbul Xulub bi toog ñu jàkkaar lool ñi nga xam ni ñoo war a liggéey bii di ziyaare sunu yaay yee toog ci wet gi ñu ngi leen di ziyaare bu baax ñoom itam di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi te wéral leen mu mel ne li fi matoon a wax ñi fi jaar wax nañ ko xanaa daa fekk ni buñ la jiitalee buñ la joxee kaddu sañoo koo bañ ndax ndigal moom jëfe rek comme ni ko sëñ Abdoulaye doon waxee léegi
waaye li fi ma doon a wax ñi fi jiitu wax nañ ko. wax ji nag du gudd ay kàddu yu cant rek lay doon. cant mënta weesu cant ndax bu ñu toogee fii ba suba sant rek la ñuy wax sant ca cant nag cant la rek kon sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp di beral ak cant nag sëriñ bi ndax mbooloo mi koo gis ak pas-pas bi ñu am ci liggéeyal sëriñ Touba liggéeyal Cheikh Issa kon ku la ciy tette war nga koo beral ak cant bu baax kon sëriñ bi sant nañ bu baax a baax a baax li waa daayira bi yóbbante woon ay kàddu yu cant sax lottu nañ ci wax ko waaye nag sant nañ bu baax yàlla nañ ci dajeek tawfeexi sëriñ bi ginnaaw bu loolu wéyee ñu gën a góorgóorlu ci daayira bi gën a feddliwaat laxasaay yi tey bañ a xool ci suñu ginnaaw te xool ci suñu kanam ndax ku ne xam na ne liggéey bi fii mu toll ak fa mu tolloon daaw yokk na lu baree bari kon nañ bañ a xool ci suñu ginnaaw te xool ci suñu kanam ginnaaw bu loolu dañuy sant bu baax jëwriñ yi nga xam ni ñoo gàddu woon liggéey bi ba mu agsi fii ndax ku ne xam na ni ñi fi nekk bariwul ñiy teewe daayira bi bariwul kon ñooñu buñ amee pëstéef bu di saytu yëf yi buñ agsee ci bis bi dara du sooxe kon dañ leen di beral ak cant bu baax a baax muy jëwriñ ñi jiite daayira bi nag ñëpp ay jëwriñ la waaye dafa am ñu nekk ci bopp bi rek waaye ñëpp ay jëwriñ la bala nga xam tey ñu nekk ca bureau ba fa ni réunion wala lenn da ngay tëral dara sax kenn ni la déedéet nan doxale nii ak nii loolu kat yi ay cant dong la kon yal nañ ko suñu borom sàmmal te aaral ñu ko di sant bu baax sëriñ Xaadim mi nga xam ni mooy saytu lu jëm ci addiye yi ku ne xam na ni dimanche bu ne ngay denc fukki dërëm wala 100 francs at loolu lu jafe la ci sëñ Xaadim moo koy saytu kay bii ngeen gis fii lépp lu fi nekk moo ko fi bind te lim fi bind loolu la ñu versé ci xaalis kon loolu ku la ko defal danga koy beral ak cant bu baax a baax a baax di sant tamit sëñ Ibrahima Ndiaye bi nga xam ni lépp lu ñu saytoo ci daayira bi dimanche bu ne moom la ñu koy jox mu dencal ñu ko ba tey jii laa koy soog a jëli bi ñuy waajal ziar si te nañ ko joxee noonu la koy joxaale bu amee weccet sax da ko cay boolewaat kon sëñ Ibra ñu ngi lay sant bu baax yàlla suñu borom kàttanal la te wéral la ba lépp loo ci sàkku rek nga am ko ginnaaw bu loolu wéyee tamit ñu ngi sant mag ñi bu baax ñoom it jàpp nañ ci daayira bi ndax ñoo yombal xale yi dem gi ak dikk bi ba lépp luñ ci sàkku rek ñu am ko te ñoom dañoo bokk ci daayira bi am na ci ay mag ñoo xam ni jox nañ ma seen teg kon ñoom it dañ leen di ñaanal yàlla yàggal leen fi te wéral leen di leen yëgal ni daayira bi maanaam yemul ci dajee jàng xasida naan kafe daal di ñibbi déedéet daayira bi dimanche bu ne dinañ ci wàcce ab kaamil sëñ bi moo koy xatmu te ñi koy wàcce xaaj bi nekkuñ ci dëkk bi ci seeni téléphone la ñuy communiquer ci loolu dañ ciy beral ak cant sëriñ Mor Samb sëñ Sidi Xay sëriñ Maam Góor ak ñeneen ñi nga xam ne ñooy saytu kaamil bi yëpp ak sëñ Fallou mii toog jàkkaarloog ñun nga xam ne dimanche bu ne dinañ wàcce ab kaamil bu demee daayira sëñ bi xatmu ko loolu boo ko calculer nga xam ni ñeen fukki daayira la ak juróom-ñett lañ fi daayira kon da ngay mën a xam ni ci xayma rek wàcce nañ ci kon ñeen fukki kaamil ak juróom-ñett loolu muy liggéey bu am solo te xam ni daayira bi dañ koy taxawee dimanche bu ne kon tamit ci ndigalu sëriñ bi kon boobu tamit dañ ciy beral ak cant sëriñ bi ak waa daayira bi nga xam ni tamit ñooy taxawee liggéey boobu boo demee ci xasida yi tamit xale yi ko ñi jiite kuréel bi ak ñi jiite njàng meeg ñëpp rek dañ leen di beral ak cant bu baax ku ci mel ni sëriñ Muudu sëriñ Gouda fu leen foo fekk rek ñu ngi taxawu gone yi ci xasida yi ci répété yi ba tey buñ toogoon fii mën nañu fee yendoo jàng ba jant bi so te xasida buñ jàngat du mën nañ ko bañ a jàngaat buñ jàng dañ gën jàng ca topp ci ak mokkal kon loolu ñu ngi koy sante bu baax sëriñ bi lépp ci ak jàpp ndalam la kon daal kàddu yi cant rek la te bu ñuy wax fii ba suba sant rek la sant nañ ñëpp gërëm ñëpp di leen xamal ni ñu gën a fedd li laxasaay yi gën a góorgóorlu
liggéeyu Serigne Touba bi ñu nekk amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am kon nañ ci gën a góorgóorlu gën a bayaat sasi comme ni ko sëñ Modou Wade waxee léegi rek bu ñu toogee fi bu ñu bala ñoo jóg li ñuy tënk fii bala ñoo jóg ñu tënk ko fi ndax ba nii may waxee ak yow am na ñoo xam ne jox nañ ma seen tegub déwén barke Serigne Touba am na ñoo xam ne matal nañ seen sasi déwén kon loolu